أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وعلى خير خدمه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñoo leen di nuyu di jaar ci turu Sëriñ Mbàkke moom Cheikh Abdourahmane ak ci turu daaray Manahilul Falaax bu Cheikh Abdourahmane Daaru Manaan di am mbégte lool ci di leen fàttali bisu xasida biñ daa baaxoo waajale màggal Tuuba ren ji ne ci dëppoo juróomi fan ci weeru safar ngir ne leen ci mbokki taalibe yi dëkk Tuuba su màggalu Tuuba gi ñëwee seen yitte yi ëpp day jëm ci taxawu gan yi ba tax na li ëpp solo ci bis bi muy njàngum alxuraan ak njàngum xasida yi duñ ko defee comme niñ ko war a defee sëriñ bi nag sëriñ bi nag jagleel ñu bis boo xam ne dañ ci yendoo jàng alxuraan ak jàng xasida ak ay sikrullah ak ay salaatu ala nabi alayhi salaatu wassalaam ak ay berne ak lépp loo xam ne Sëriñ Tuuba santaane na ko ngir ñu def ko ci bisub màggalu Tuuba ñu di ko def di ko yendoo ci bis boobu ba waxtu takkusaan sëriñ bi ñaanal ñu waajal na bisu màggal gi ren ji nag tombe juróomi fan yooyu ma wax ci weeru safar bi ñu koy defee ci kër Sëriñ Abdourahmane gii ci péncum Daaru Manaan bi jàkkaarloo jumaay Daaru Manaan ji ñu ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn tàmbalee ko ci njabootu Seex Abdourahmane gi ba ci sët yi bàyyiwuñ kenn di ci teg itam jàngkati alxuraan yi tàmbalee ci Baay Sëriñ Ture ba ci képp koo xam ne yor nga daara moo xam ci Daaru Manaan la moo xam feneen foo mën a nekk te am mën a ñëw ngir taxawu bis boobu ñu ci woo ñooñu ñëpp di ci wooy tamit jàngkati xasida yi moo xam ñi jàng kuréel moo xam ñi durus moo xam ñi rajas képp koo xam te bi yaa ngi yëngu ci xasida yi ñoo ngi lay woo ci bis boobu rawatina nag kuréelu Daaru Manaan bu mag gi nga xam ne ñoo yor njàng kuréel bi kuréel bu mag gi te Baay Góor Laay jiite ko ñu ngi ci woo ñëpp Baay Seex Jóob ñu ngi ci wooy tamit képp koo xam ne dëkk nga Daaru Manaan moo xam ngay taalibe Seex Abdourahmane wala ngay dëkkandoo ñu ngi ci woo ñun ñëpp bàyyi kenn di ci wooy itam képp koo xam te bi nii yaa ngi dégg woote bi donte yaa ngi ci réew mi wala nga nekk sa cim réew ñëpp itam ñu ngi ci woo bàyyi ci kenn ñiy soññ yi tamit ñi nga xam ne daan jàpp ci bis bi moo xam ñi nga xam ne ci daan jàpp seen xalaat wala seen i wax wala seen i jëf ba ci ñi nga xam ne ñu daan joxe seeni xéewal bi ñu ko daan def ci bis bi ñooñu tamit ñu leen soññ ci bis boobu di ci gën a soññewaat bu baax di ci sàkku ci barke borom Tuuba suñu borom taw feexal ñu ci ñu am ci ngërëmal Sëriñ Tuuba te képp koo xamante bi ñu jàpp nga ci ak noo ci jàppee yàlla na ci Sëriñ Tuuba defal lu kawe sa njort ci barke borom Tuuba ñu ngi fas ci bis boobu nag Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér lool di ci fas itam Sëriñ Abbas Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool te wér ko lool di ci fas itam Sëriñ Mbàkke moom Seex Abdourahmane ni suñu borom yàggal ko fi lool te wér ko lool ñun dong yi tamit yàlla nañu ci Sëriñ Tuuba defal ngërëmal Sëriñ Tuuba ci barke borom Tuuba salaatu wasalaam ala